Youssou Ndour dafa transhumé mi ngi ci ñun. Youssou Ndour dafa transhumé ndax mu job ak école. waaw. waaw day waaj a transhumé. day waaj a école mooy waaj a transhumé. am na benn année ndeysaan Youssou Ndour day football ayooy dégg bal bi daanu. wóor yàlla dina war a léegi léegi wuy sama ne am na jooy naan ne Papa Youssou Ndour moo daan ak yooyu. bu ñuy fubalati fexe leen ba dugal 11 ci terrain bi. 16 loolu nag problème la 16 maillot. ñaari góol ak li nga seet un jour dañuy jéem gis. ñaari góol ci 82 ba léegi 82 ba léegi ñu compté man ñu nekk 16. 82 ba léegi boobu xaaju ko tudd sax 82 ba léegi mais Nder 12 ngeen di ne 12 Nder ñaata match di nga fi seen équipe bi ba yow nga gedd na da ngay génn nga génn ñeneen génn équipe bi ëppaat. imagine nga ma football ci mbalax bi footballuma ci mbalax bi. ci rab bi laay football. imagine nga ma football ci rab bi footballuma ci rab bi. non rapport yi bëri wax moo tax buy nit wax du la dégg. am na rapport da ngay wax rek da ngay wax rek léegi bàyyi leen kii dañ koy jox. yaa koy def defoon nañu yaa dañ koy jox capitaine bi incha allah. Viviane foo far. ci rapport yi. pardon. ci ñaar yëpp. Viviane dafa ne woon day football ma am na ko ma ne ko dafa am ku lay tëj mu daw. ku muy daw kan la ragal. xam na sama 10 bi. kii. kan la kan non dañ ko wax ne ko Titi moo lay tëj boo fubalee ci rab bi. waaw Queen Biz rappeur la. non elle a transhumé. dafa transhumé. même Fata dafa transhumé Fata. Fata mbalax Fata ba def na morceau bu toj moo ko wàññi sekk non. waaw. dans le mbalax. fekk leen fa faj leen. dans le football. fekk leen fa faj leen. mais daaw ñu leen gagné. mosul ñu gagné. Sèye Ndao kuy gagné yow. rapport yi. affaire yi muy waaj a. muy waaj a génne nii. génne je pense que. laa yóbbu. gars yi góorgóorlu. concept la léegi Fata dafa génne concept mbap. mbap la dugg. Baye Babou Pape Diouf mooy football ci mbalax bi Baye Babou football ci rab bi. yéen rapport yéen Baye Babou ñëw fekk leen fii ci fay leen jàppale non grave ci mbalax mi loo xamante ni da ngeen ko mën yéen. am na baay am na baay boo gis am na baay. ñun maam baabu yaa ngi jéem a taas ci affaire bi. am nañu maam baabu. Baye Babou fekk la di nga xam. man daf leen di Baye fekk. Babou. wóoy ma. Isan Lo. sa waay. daf leen di fekk ci mbalax bi. faj leen. faj leen. loolu moom mënut a nekk. maçon. xoolal tegal ma foofu benn mbalax. fexe leen boobu leen fekk fexe leen ba téye seen. tey ba toj fii. Bilaay moo ma tooñ. waaw walaay moo la tooñ. non bilaay moo ma tooñ. waaw walaay moo la tooñ. waa bilaay moo ma tooñ. waaw walaay moo la tooñ. non bilaay moo ma tooñ. waaw walaay moo la tooñ. mais bilaay moo ma tooñ. waaw walaay moo la tooñ. waaw walaay moo ma tooñ. waaw walaay moo la tooñ. bilaay moo ma tooñ. waaw walaay moo la tooñ. bilaay moo ma tooñ. moo ma ñamal li ma jaaxal bilaay moo ma tooñ. du yombee nii. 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 du yombee
rappeur la tey ma toj fii Selbé Ndom ma dimbali ñu Selbé Ndom lu ñu war a saraxe pour que ta investir tendance daal soretul quatre lapins Selbé Ndom na ñu saraxe quatre lapins neex na ma bëgg a